mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan Sénégal yàlla na fa yàlla def jàmm defal ñëpp jàmm barke Sëñ Tuubaa. waaw gis nañu sunu ministère de l'intérieur bu mën a duul bi Antoine xawma Antoine doomaraam parce que moom mbaam àll la doomaraam la duulkat la gëmul na yàlla am la ak boppam bu ndaw boobu di mel nii ab sump doomaraam boo koy war ba egsi ci moom booy bu nga buy wax sax buy duul du noy dafa duula duul ba bopp bi yokk tuuti te buy fen di duul du noy dafa yaakaar ne sax yàlla amul. man nit ko mën a duule ni ministre de l'intérieur bu Sénégal mosuma ko gis ci kaw suuf man dama xamut yéen duul yi lu ko nit di duula jàkkaarloog doomu aadama yi di ko wax man dama seet mais comprendre ma xaw ma dem may wax muy duul yow jàppaguñu kii sax ngay commencé jàpp nañu kii avocat bu mën a kii bi nangam jàpp nañu ko maa ngi remercier force de défense sécurité daa am Sénégal kii dugg Sénégal xamuleen fu mu jaar mu dem ba gënaat Sénégal xamuleen fu mu jaar ay nit jàpp ko jox leen ko ngeen di ndam naan ay force de défense de sécurité dafa am Sénégal fu neex waa jaar nit ñaa ngi dee nu ngi rey nu ngi jël yëfi jàmbur nu ngi def lu ne nga naan ay force de défense de sécurité dafa am Sénégal dafa am ay mooy policiers yi ak gendarmerie dafa am mooy ay ngóor jigéen maanaam ay ngóor jigéen sax moo leen tane ñoo fa am ay ngóor jigéen yor seeni dambal nag mun a fang ngeen dem di topp ay Antoine Diome ak ay Macky Sall loolu moo fa am ay force de défense de sécurité amu fa force de défense de caaxaan moo fa am de doomaraam moo fa am may wax ngeen ay force de défense de sécurité fan la fa amee fan force de défense de sécurité fan la am yeneen réew la am mais Sénégal moom ko yéen kii ngeen ne moom ngeen di ndamboo jàpp dugg na ci réew mi xamu leen fu mu jaar mu dem ba gën a réew mi xamu leen fu mu jaar ay nit jàpp leen ko ngeen di ndam naan jàpp nañ ko for maa ngi man dama ragal ne wallaahi dama ragal ne Antoine Diome buy duul billaay du noyyi dama ragal amul tey mbokk sax moom amul ay doom amul njaboot parce que di duul ci sa kanamu njaboot sa kanamu mbokk te booy duul doo noyyi man dama waaru sax quoi vraiment dama joomit dama koy amal gàcc sax buy wax yàlla xam na ko ci duul yi kese lay dox mosuta toog wax benn wax boo xam ne waxi dëgg la di duul ba di gën a tuuti di gën a tuuti sa bopp bi mel ni ab sump te ne yaay ministère de l'intérieur yow da ngay ministère sarab waaye yow da ngay ministère doomaraam ministère doomaraam nga yow nga naan ay fii nangam sangam jàpp nañu force de défense de sécurité gendarmerie police ban force de défense sécurité moo am Sénégal daa am ban force de défense sécurité ay doomaraam yu topp Macky Sall ak yéen ñoo fi am doomaraam yu amul nu rus amul nu ñuy bañ rekk fa am amul benn force de défense de sécurité ay doomaraam mbaam àll topp nit di ko ndàmboo yom na li ngeen di def yor ay arme tax ngeen di dem di gën ni seen kër yi yëpp di tëj di dóor waaye xam ngeen ne bu ngeen doon ay góor kenn ak kenn ngeen di def loxoy neen ngeen xam noq yi leen di noq kon ngeen dina ay force de défense de sécurité làqu ci seen armée ak seen lii ngeen nekk ci ngeen nekk waaye xam ngeen ne bu doon góor ak góor des na noq yi metti la leen di noq du taxaw sax dafa yomb toog ci population bi nogguti di rey di dóor di gaañ di tëj te tegu leen ko fen ndax lan làqtu ci seen nguur làqtu ci seeni arme moo tax waaye xam ngeen ne du ngeen ay góor yàlla mu ngeen ne ay góor yàlla da ngeen di jàkkaarloo góor yàlla yi loxo ak loxo ngeen xam ay topp ci góor comme yéen muy Macky Sall yàngal koy yor ay dambal ngeen yor ay dambal ngeen koy jaamu waaye dinañ dugal ci pax moo xam ne bilaay dootu leen ca génn topp leen ko rek continuer leen rek di def li mu leen di wax doomaraam yi ngeen doon yéen ñëpp a ci yem amul gendarme amul police amul militaire yéen ñëpp laay ko yemale wax ji ay doomaraam ngeen yéen ñëpp a ci yem maa ngi ngeen am force de défense sécurité
force de défense sécurité fi am waaye dimbal leen nit ñi waaye bu leen di sonal ban force de défense sécurité fi am topp ci doomu jàmbur ji nogutu topp ci doomu jàmbur ji tëj topp ci doomu jàmbur yi rey ngeen yaakaar ne dina continuer ngeen yaakaar ne lii ngeen nekk mooy dëgg ngeen yaakaar ne lii ngeen nekk dina continuer wala da ngeen a gëm ne moom maanaam daal yéen yàlla daal gisu leen def leen neex rek bés a ngi ci bés yi li ñuy wax xale bés mu ngi ci bés yi dina leen wax xat bilaay dina leen wax continuer leen rek te waxoon naa ma léegi li nga doon damoon na jàpp nañu Juan Baraan nii naan yéen Juan ba ngeen koy jàpp ngeen xam ne maanaam da ngeen amul sax conseil ku leen conseil wane wallaay bu ngeen amoon ku leen conseil da leen naan Juan Baraan bu leen ko laal yéen kay ci Sénégal yi ngeen mën a topp di rey di tëj di rey di jàpp di rey di dóor di tëj di gaañ waaye nit ku xonq nit ku weex nit ku xonq du ngeen ko laal de nationalité Sénégal yi daal ci ngeen nekk di leen bëgg a rey waaye nationalité bu dul Sénégal balaa ngeen ko tëj seen kaso yooyu di ngeen xam ne lu leer te Juan Baraan bu mu ñëw Sénégal moo def exprès ñëw Sénégal boog ngeen tëj ko mu dugg seen kaso yi yóg leen a dugal te tëj bii ngeen tëj ko nii ba mu gënaat dina doon seen mooy doon ak seen ak deen ak yéen bu ngeen amoon ni conseil du ngeen ko laal mukk bu ngeen amoon ni conseil kon du ngeen ko sax jéem a jege boo naan da ngeen koy jàpp di tëj ci kaso Sénégal yi moo ko def exprès ndax lan pelent na leen pelent yaa ngi leen di xaar waane lii ngeen def nag moo ko yokkatee fin bay lii nag moo leen di gën a rey jàpp bii ngeen ko jàpp ba tëj wala billaay bu ngeen amoon ni conseil du ngeen ko tëj moo ko def exprès ñëw Sénégal pour ngeen jàpp ko dugal ko seen kaso yi xam nga ne ngeen bàyyi ngeen ko ba exposé ko bu mu dem xaw ma bu delloo ko France mooy nag seen ak dee yéen egsi ngeen nag dama ragal ne amul leen ay conseil de ñu leen di conseil duñuy conseil ne ko dinañ leen Juan Baraan bu ko seen loxo laal wallaahi xamoon naa ne bi ngeen koy jàpp yéen sax xamoon ngeen ne li ngeen di def gëmu leen ko yéen Juan Baraan seen baay di Macron seen baay di France mënut ci moom dara ay pelent li mu ko pelent mu gañe leen dóor leen yéen ngeen ne yéen ay jéem a jàpp Juan Baraan di ko dugal ci kaso man dama ragal ne yéen mayax mu koy ndàmboo dem ak bopp bu tuuti bi ci ensemble ba naan ci avocat bi naan ay jàpp nañ ko tëj na jàpp nañ ko dañ koy présenté yoon dañ ko yooyu alors gënaatal nga demal fa nga duuloon dem duul fa muy ensemble nga dem duulaat fa say day ne leen Juan Baraan xaw ma mënuñu koo téye dafa tàng te dafa ñuy lakk te lakkagu leen sax li leen di lakka ngi ñëw fa nga demoon duul muy ensemble dellu fa nga duulaat na nga ne Juan Baraan mënuñu koo saññu koo téye parce que suñu bàyyi suñu yàlla européen yi nee nu sañ nu bay ko nu mu gën a gaawee te gën a rafet waaw dama nga duulaat foofu wax loolu ci kanamu ñëpp fan la doon tàccoo dama nga duulaat nga wax foofu ba xam sob may wax ngay tuutal boppam sa gémmiñ gi ni sobet nga naan ay Juan Baraan yi jàpp nañ ko dañ ko présenté yoon ban yoon xanaa fu yoon am nañ koy présenté yoon yeneen yoon seen bés a ngi ñëw yàggatul de déegu ñaaw ngeen di dee benn par benn yéen ñëpp a ci yam man maa leen wax lii doomaraam yi ngeen doon mu naan yow bi ngay wax loolu ensemble la ñi doon tàcc sax xam na ne dangay duul xam na ñoo la gën a xam ne ay duul ci nga nekk ay day ci nga nekk puub sa tubéy ba mu tooy nga ñëw naan ay nangam doomaraam yi lii gaa yi wax rek billaay suñu mag yu baax yu njëkki jooy nañ leen ñu ngi leen di jooy bu méttee ba ñu demee ba tey Sénégal dafa tumranke ñuy wax